صلاة الذي في كل سار وفي ظفر حماني على ماهن ما الأبصر والسفر. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim bismillahil kariim adu ilallahil asiim bijaahi seyxunal xadiim ñoo sopp Ahmadul Mbakki bismillahil kariim adu ilallahil asiim bijaahi seyxunal xadiim ñoo sopp Ahmadul Mbakki bismillahil kariim adu ilallahil asiim bijaahi seyxunal xadiim ñoo sopp Ahmadul Mbakki bismillahil kariim adu ilallahil asiim bijaahi seyxunal xadiim ñoo sopp Ahmadul Mbakki njambe ngi woo ku di murit tey muslu képp kuy marit tey soññu képp kuy farit mu jëm ci Ahmadul Mbakki mboole murit yi seere leen ni maa ngi tuub luy waxi neen mbaa jëfi neen mbaa xami leen wudul Muhammadul Mbakki Cheikh Bamba noo ngi lay dagaan ndaxte nga walbati samaan ba ndaw ñi jàng alxuraan te sopp Ahmadul Mbakki bur Yàlla moonu ko digal nu di ko jàng ci ndigal ndax Yàlla defu nu mbugal bi xaqi Ahmadul Mbakki mboole murid yëpp di buur di yóbbu hadiya yu foor te xam Yàlla moo di buur moo yónni Ahmadul Mbakki mboole murid yu jileen sëriñ bu mag ba woona leen Tuuba la woote julli leen jumaa yi Ahmadul Mbakki moole murid yi wuy ji leen Musa murid ba woona leen Tuuba la woote julli leen jumaa yi Ahmadul Mbakki moole murid yi wuy ji leen sëriñ bu mag ba woona leen Tuuba la woote julli leen jumaa yi Ahmadul Mbakki jumaa jamooy baytil haram ci soowu jant nan diraam ku fa demul torox fa saam doo seeru Ahmadul Mbakki xalifa baa nga fa ni kaam di nuru maam Ahmadu daam te muslal lekk lu haram ginnaaw Muhammadul Mbakki Cheikh Bamba yaay Ahmadu daam yow mi di ndey di baay di maam wuyu ma Mbàkke ne manaam doonay Muhammadul Mbakki ñaanal man Musal Kalim man werakaani def xadim nu sax fi noog sa yëpp doom te roy Muhammadul Mbakki wonaa la daaw di la dagaan dajel nu woola di wayaan renoo ngi wax bay coroxaan wuyu nu Ahmadul Mbakki wuyu nu Mbàkke noo la woo gotoo toxoote ne la woo gotoo na yoo tan xamlu woo
wuyunu Ahmadul Mbakki wool nu góor ak jigéen ñuy walangaan de fiili ngeen yow mi ñu may kun fa yakkoon nañ wuy si Ahmadul Mbakki magal gi ak jumaa ji daal laay woote yéen waa Sénégal ku fa demul torox fa saam doo seeru Ahmadul Mbakki magal gi ak jumaa ji daal laay woote yéen waa Sénégal buural te wuy ji kuy rijaal na wuy si Ahmadul Mbakki jumaa ja xam lo jay sa sin lañu ko def ni am na sin lamiñ walaal ko masa sin nan wuy ji Ahmadul Mbakki fukki fan ak ñaaru Sawaal kenn sa sin lañu ko naal rabbi ko aljuma julaal jumaa yi Ahmadul Mbakki nu te juróom bennu Sawaal ñu gas ko pax yay warangaan mi ne bari de firijaal ñu soppu Ahmadul Mbakki ñu te juróom bennu Sawaal ñu gas ko pax yay warangaan mu ne bari de firijaal yu soppu Ahmadul Mbakki fukk ak juróom ñaar ñu tabax diggi wu Tabaski mbir ya dox del jumaati maa ko wax maa seeru Ahmadul Mbakki Seex Musaa Mbàkke tabax bese sin mu ni sarax Alaaji Fadilo tabax jumaay Ahmadul Mbakki aljumaama jey sesin lahlu badrin le musi jumaa ji waaj leen julli si jumaa yi Ahmadul Mbakki yéen gaay Bamba diglu leen Musaa murid ba woona leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen nan wuy si Ahmadul Mbakki magal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakki ñenentu fan ci aw safar na ñépp ju waaji safar ngir bambara bi on safar la waaji Ahmadul Mbakki Seex Bamba magal gu mu wax bu ñëwatee na ñépp fëx wuy ji xalifaam di ko jox moo doon Ahmadul Mbakki cala demoon ca jey sa sin noonam yana du dellu si mu dellu si ama ka sa sin nan fekki Ahmadul Mbakki njaareem la njëkk a màggale ca tel sa sin la àggale fii la nu Bamba jommale ca yàlla Ahmadul Mbakki njaareem la njëkk a màggale ca tel sa sin la àggale fii la nu Bamba jommale ca yàlla Ahmadul Mbakki bu ñu wootee na ñépp teew di tudd yàlla di fa géew guddeeg bëccëg bu genn góor nan tagg Ahmadul Mbakki bu ñu wootee na ñépp teew di tudd yàlla di fa géew góor ak jigéen bu genn góor nan tagg Ahmadul Mbakki Jazbul Xuloob Muxaddimaat Mawaakiboo ki miimiyaa ñu jox ko gaaya neexi baat ñuy tagg Ahmadul Mbakki Jazbul Xuloob Muxaddimaat Mawaakiboo ki miimiyaa ñu jox ko gaaya neexi baat ñuy tagg Ahmadul Mbakki xam leen ni de bépp bakkan
dana ko mus xamul ku gan noo mën a def mu doon sa gan bum ganeex ma dul mbëkkiw bu leen di fàtte seen borom bu leen di tooñ seeni morom lu waay di bay lekk cereem bay leen ci Ahmadul Mbakiw bu leen di tooñ seeni borom bu leen di tooñ seeni morom lu waay di bay lekk cereem nañ bay ci Ahmadul Mbakiw bu leen di fàtte seen borom bu leen di tooñ seeni morom lu waay di bay lekk cereem bay leen ci Ahmadul Mbakiyo salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.